asalaamaaleykum président Ousmane Sonko yaa def Sonko ne ko tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul naka madame 1 ak madame 2 baa ñu ngi ci jàmm rek wallaay asu nee leen maa ngi leen di nuyu président Ousmane Sonko am nga 2 minutes c'est ça am nga wallaay asu merci beaucoup. Je pense que pour une première fois dama dal sa kaw tey de moom dinaa paan sa kaw moom nga baal ma président Ousmane Sonko mënoo am ay njaboot yu sew bokk njaboote ay jeunes yoo xam ne si dañoo xam liñ bëgg mën liñ doon am taxawaay bu ñu taxawee ci sa jëmm jii ñu def la lu ne xoqtal la xañ la sa liberté xañ la sa vie xañ la nga bokk ci élection yi boo yi nekk avec une résilience extraordinaire taxaw samp ne teg bakkan jeexal daana force moom la suñ borom ak ci say làqarti ci ndimbalu suñ borom ak say làqarti nga joxuñ ñu Bassirou Diomaye Faye ñu ne ok comme ñu joxoñ kooku la ñu jël kooku tabb ci boppam réew mi ñu jël gatsa gi teg ko ci kanamu Sénégalais yi ci kanamu ñii nga xam ne si ñoom ñooy ñu bëgg a faqatal projet bi nga génn yaay nañu basta dempo la teg leen ci glace ñun ñëpp ñu àndandoo na rëmm jële gatsa teg seen tege ne ku nekk ci ñun di doxal say projet ku nekk ci ñun di wax ci projet bi di ci xool li ci positif ñu koy wax lu négatif ñu ignorer ko lu négatif ci réew mi ci politique bi ñu ignorer lu positif ñu séq ko gars yi leeral leen ko ci biir langue politique gi nga na ñu amul saaga amul xaste amul gatsa amul doom pataate amul dara ba ñun ñëpp wallaay asim ñu tënku ci loolu toog suñu toogaayu bébé seex suñu tàngal bu fekk dërëm jàpp suñu mor sa njàmb amoo lenn looy def lu dul nekk président Pastef jiite jeunes yi Sénégal yépp xëy suba taal sa live dajale ñoom opposants yi ñoom ñëpp ba ñëw nga jàpp leen di leen kuccal yu metti yi dompat leen kaata leen ba ku ne fu ne nga fay génn jëfru di àkke ji ak di wax loolu mooy la yow yaay suñu kilifa nga ne ñu toog leen bu leen tooñ kenn bu leen xusi kenn bu leen mat kenn bu leen gajji kenn ba pare yow mii kilifa gi nga tourné waat ci ginnaaw di kuccalaate te nag tooñ nga ñu ba ci kanamu yàlla parce que xam nga tooñ yàlla suñu borom moo dogal sa làmmiñ bii loo ci tudd mu barkeel yàlla ko dogal yàllaa def koo tudd mu barkeel loo tudd mu barkeel bu fekkee bëgg Sénégal ngay bëgg Sénégal mu ngi ci yow médiocre ku ridicule ku yéenewul askan bi waratoo koo tudd ci sa làmmiñ wi ndax mën ngaa def erreur tudd ko mu barkeel kon opposant sac à main yi waroo ko woon tudd sa làmmiñ ndax moom tudd gi nga ko tudd rek mën na cee am barke mën na cee barkeel ba moom yegg foo xam ne wur fa woon a yegg kon tooñ nga ñu bu ëllëgatee del kuccal rek te bul tudd kenn bul tudd sax opposant yi bul wax opposant sax bu ko tudd ndax mën ngaa tudd turu opposant wala opposition mu barkeel opposition judd am te ba léegi ni amaguñ opposition xam la donc monsieur le président du parti Pastef l'excellence monsieur Ousmane Sonko bàyyil kuccalaate bi ngay def yërëmal ñii li nga leen di def ci élection yi doy na sëkk te ni nga leen di def ci élection yi di ñëwaat moo rawati donc amal yërmande ci ñoom bokk ak ñoom catégorie de bu ngeen di bokk see ring mënoo leen koo bokk mënoo nekk nag gëléem ci biiri béy
jàpp ay gone yu ndaw di leen noggatu loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg booy yi ngay gis ay buggaan ak booy yi di lappi-lappi ni ko waxee di cëppi-cëppi ñun ñii lañ marché dool ci politique te wallaay asin bëgguñu leen a xool ñun ñoo leen gën a jàng ñoo leen gën a intelligent ñoo leen gën a xam politique ñoo leen gën a xam communication ñoo leen gën a xam réew mi ñoo leen gën a bëgg réew mi ñoo leen gën a nekk ay patriote kon président Ousmane Sonko lan moo tax rek ngay xëy yow ci sa discours ak sa làmmiñ ni mu amee barke ak yow sa temps ni mu waree cher de bépp seconde buy génn boo génn di ci wax rek daa war a am lu muy impact lu muy jëriñ nga ciy génn di ci tudd opposant yi nga xam ne opposition bi nga xam ne si ni man sax maa leen ëpp niveau nga tooñ ñu encore xam na sa làmmiñ bi loo tudd mu barkeel nga ciy tudd ay opposant à saakaame xoolal laatal bu baax sa communication ñun affaire kuccel yi mën nañ koo gérer yow ak ku nekk ci gouvernement bi maytuñ leen ngeen nekk ci mbedd mi di kuccal kuy que ce soit ñun gone yi mën ni la jàpp benn par benn di leen kuccal dañuy jooy xam nga et vraiment le niveau politique bi niveau débat bi dafa kawe lool danga koy yéegal ci benn niveau bi ngir yàlla war a sul loolu nga wax ne ñu ngi doog a commencé ku mën na ñëw na nga ko teg foofu nga ko teg rek ci débat d'idées képp ku fi nekk di wax ndax sa kandang comme waxe ndax sa kandang ak bëgg buzz lii lay war a sul ñun les jeunes de ce pays ñoo la ko ñaan bul faale bul toppatoo doxal li ngay doxal ñun dinañ ko xëcc ndànk kuccal ko liñ koy kuccal ba ko mu dem xam la donc ne vous en faites pas bul occupé wuti ci yenn kii yi nga xam ne gone yu ndaw yi koy def ñoom Bougane ak Bokum ak ñoom Kirikook ñoom Thierno Alassane Sall ak ñu sa niveau bu amee nag ñu judd ci politique fii ci Sénégal ay opposants yu géew pour proposer indi un débat d'idées bu clair indi niveau bu carré ñun dinañ la ko yëgal bu ko defee nga génn jàmmal ak moom wax ak moom ci débat d'idées encadré ko ndax wax ak tontu gi ngay tontonteeg ñooñu wax ak gi ngay waxtaan ak ñoom expliqué ñooñu dalee di développé te ñun ñooñu buñ développé rek ñun dañuy am niveau bu ñu bëgg ci politique ci opposition comme ça tey jii dañuy mën a espérer mieux que li fi nekk que yéen xam nga donc mayetul noo ngay génn di kuccal kii que ce soit doxal sa dox géral sa gouvernement ñun dinañ gérer ñii waxkat yi c'est ko yi xam nga wallaay Agib président Ousmane Sonko moo pànk rek te mën a kuccalaate